الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله اذكروني أذكركم وأصلي وأسلم على سر الذكر والشكر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذاكرين الشاكرين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ziyaare mboolem mbokk yi fi teew di teg ziyaare bi ci loxo Seydi Muhammadul Habib. loxoom dana jot ba kenn ku nekk ziyaare bi agsi ba ci yow. ci suñu sang yu jigéen yi ñu teg ko ci suñu loxo suñu yaay soxna Fan Njaay mi nga xam ne mooy yaay jataay bi ñu jël suñu ziyaare suñu nuyoo teg ko ci loxo suñu yaay yooyu. su ko defee kon dafay mel ni kenn ku ne jot nga sa wàll ci góor ak ci jigéen. Seydi Mouhamadul Kabir Dem oo nañu ne nag ma jotalil sama nuyoo ak sama ndokkeel ci mbooloo mi nga tegal mu ko ci loxo Seydi Mouhamadul Habib. kon sëriñ bi ndokkeel laa ngi noonu bàyyi ko ci xalifa bi Cheikh Mouhamadul Kabir yal na yàlla wattul ñu ko am mboolem ay rakkam. jataay bi nag mi ngi aju ci zikru muy tem boo xam ne gisuma lu ko gën a yaa gisuma lu ko ëpp njariñ gisuma lu ko gaaw a mën a njeexital moom zikru. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee mu jëm ci xeet wi ñett la indaale: addiaayatu wa tawjihu wa tazkir ci olof mooy oote na. bi mu ootee ci ndigalal yàlla alquran moo ñu wax nu mel nu oote ba mel mu ne fariqan hada wa fariqan xaqa alayhimu dalaala. bi mu ne wuy si leen yàlla alquran mu ne am na benn kuréel bu nangu am na benn kuréel bu bañ. loolu mooy première étape ba mu ne wuy si leen yàlla alquran mu ne ñaari kuréel ñoo taxaw, bii ñëw bii na ko ñoo lànk. fariqan hada wa fariqan xaqa alayhimu dalaala muy première daawa. bi mu ootee ba ñëw ba ci keppaar gi mu ne nii la yàlla bëggee mu def tawjiih. benn kuréel na ñun ragal nañ jaasi, ragal nañ ku ñu génn ci mbooloo mi, dañu ñëw ci biir mais ni nga bëggee ñun parewuñ ko. ñeneen ni nga bëggee noonu lañ pare. soo defee mu am al muminuuna ak al munaafiquuna daal di judd ci keppaar gi. ñooy mooy ñu ooy ci buntab tawjiih. buntab tazkiir nag ñëw ñëpp a jëriñu. kon kuréel bu njëkk bi dañ leen a xaaj ci dëgg bi, bu ñaareel bi xaajaat nañ ci dëgg bi am ay naafiq. li gën a yéeme mbokki taalibe yi mooy alquran bi ñuy wax naafiq yi daf ne wa mimman xawlakum min al aarabi munaafiquuna. am na ci ñu dëkk ci àll bi nekk ay naafiq. wa min ahli al madinati maradu ala nifaaqi laa taalamuhum nahnu naalamuhum sa nuazibuhum marratayni. wa min ahli al madinati moom lu doy waar. madina ba lislaam sellee alquran waxoon ne màkk am na ay naafiq. déglu laay ji bu baax waxoon wa min ahli makkata wa min ahli al madinati. makka yenn mu fasiru ne ñu ne makka booba dañoo néew doole, te nit bu néew doole benn melokaan lay am. borom doole
mooy bañ ci kaw mooy nangu ci kaw di bañ ci suuf booba Medina commencé nañ am doole nifaax juddu fa waaye maa ngi rek ci séparé mbooloo yi wa min ahlil madinati munafiquuna maradu ala nifaax yonent lu bët bi sori yàlla mu ne ko xamoo leen man maa leen xam loola jeex état bu mujj bi ci oote mooy tazkir liñ nekk nii tey fàttali nit ñi waare ba moom ñi teewoon ci penc mi ñëpp a jëriñu wa dhakkir fa inna dhikra waqul fa inna daawata fa inna tawjiha fa inna zikra tanfa'u sufiyankee nag foofu lañ jëlee ñoom dañoo ootee ci buntab tazkir tudd yàlla ba xoltooy ñu jikko yàlla jikko yonent jikkoy malaaka yi fokk mu jëriñ fa inna dhikra tanfa'u ko yàlla moo ko waral moo tax muy bunt bu yaatu li lay xamal importance su tudd yàlla yàqkat bu mag bi nga xam ne moom yàlla xamal na ko lu bari di iblis ñaar la wax ne danaa fexe ba gaa yi duñ ko def ak zikru ak ashukru istahwaza alayhim sheytaanu fa ansaahum zikrallaahi iblis ñëw na taxaw ci bunt bi na danaa fexe ba kenn du def zikrullaahi ndax xam na importance xam na ni mu mën a wuggee njariñ mu ñëw dana koy baare zikru nag ak ci dooleem ñuy sikar ak seen doole bokkuñu fa ansaahum zikrallaahi ak lan shukru bi firi delloo njukkal wala tajidu aktharahum shaakiriina kon zikru ak shukru la seytaane taxaw ci bunt bi yàlla bi na ko danaa fexe ba dox seen diggante zikru bi firi tudd yàlla ak shukru bi firi delloo yàlla njukkal mbokki taalibe yi muy jaamu yàlla bu am importance amaana bu ñu yàlla may tawfiix ci tomb yi danañ ci feeñal dara lu tollook waxtu bi muy loo xam ne nii nag bëgg naa lool ñu bàyyee ko xel ndax importance bi nga xam ne zikru am na ko damay wax toujours nag te dama koy feddali ci jataay yu bari suñu jataay yii nañ koy soppi daara lan mooy daara fexe ba buñ tuddee yàlla ba xoli sent ñu fexe ba nit ñi yóbbaale ak juyante ko jëlee fa dara yóbbu ka nga doon bi ngay génn sa kër boo ñëw sa kër nga bañ a nekkaat kooku baax na kat mbokk yi ñu yaatal jataay yi di ci jàngale xam ne du ñu yem ci eskee rek ak fotosu mu jeex buñ paree kenn ku naa ndeke yi fi kat man maa ngi doon peese lii léegi lii lay peese jataay kat bu amul li daanaka njëriñ li bëreetul suñ jataay war nañ koo gën a yaatal ci ñàngaleem mag ñi xale yi soxla nañ ko mag ñi ñoom amaana yàlla dimbali leen rëcc nañ ndax daje nañ ak mag ñi waaye xale yi nga xam ne seen jamono li leen di oo dafa bari te appel yëpp mënuñ ci mucc illaa man rahima rabbuk danay baax léeg-léeg bu jataay yi amee ñu leen di jéem a joyant bokki taalibe yi zikru mooy jaamu yàlla gi nga xam ne amul kenn amul lenn lu ci mucc moom rekk ko am nag julli sax bu jigéen gisee ngant ñu ne ko yow looy julli ak lu mu baax jaamu yàlla yëpp am na pause am na sabab bu koy waral am na maani bu koy tere ba mu des zikru jaamu yàlla yëpp am na waxtu ba mu des zikru jaamu yàlla yëpp am na melokaan ba mu des zikru dana feeñ ci waxtaan bi amul lu dul sikar xeer garab yi suuf si bant yi mala yi yéefar jullit ku laab ku laabut guddi bëccëg jublu penk jublu sow
siikar mooy jaamu yàlla gi nga xam ne amul ku ci mucc wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi wa in min shay'in istixraax yàlla mu ne amul dara ndare mi ngi siikar lii problème yi ndax boo demee seen daayira da nga dégg wala du dégg walakin la tafqahuuna faqul la taalamuuna fiqu mooy xam-xam buy daw sa jëmm ji ni deret di daw sa jëmm ji walakin la tafqahuuna tasbiihahum yàlla mu ne ñëpp ay siikar lépp ay siikar moom rek moo am loolu ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi kon moo jaamu yàlla bi nga xam ne amul xaar kenn ñëpp ay tudd yàlla suñ ko defutoon kaw nu bi raaf ñëpp a koy sàbbaal ñëpp a koy tudd lépp a koy tudd moom rek moo fi mën a ba kaw nu bi dana feeñ insha allah ci biir darsu bi muy benn jaamu yàlla bu nekk boroom xam sax dëppoo nañ ne ku laabut jigéen bu ne ci fóot góor gu yore janaaba mën naa sikkar loolu ijmaa la ci boroom xam-xam yi mbir nag toujours yaa ngi xam dooleem ca lañ lay fayee zikru doole ji fi nga ko xamee mooy uzkuruni azkurkum doy na sëkk uzkuruni bi tawxiidi azkurkum bi ta'yiidi uzkuruni bi tawxiidi azkurkum bi ta'yiidi yàlla mu ne tudd leen ma tudd leen dara gënta rëy loolu mbokki taalibe yi tudd leen ma tudd leen damay wax toujours xale yi ci daara ji ma leen may yi ñaari xaaj la may gi nga xam ne benn may gi ci loxo jaam bi la nekk jaam bi ubbi yàlla doo ko ñëw ak may gi nga xam ne yàlla ubbi jaam bi doo ko ñëw ma jox ci benn bu ne benn misaal may gi nga xam ne jaam bi yore caabi ji zikru ci la bokk yàlla mu ne tudd leen ma yaay njëkkee ma tudd leen comme jaam bi ubbi yàlla doo ko dugg zikru tuub nag yàlla mu ne man may tuub ci yéen ngeen doog a tuub fa taaba alayhim li yatuubu may yëpp nag nii la tëddee may gi nga xam ne jaam bee yëngal borom bi ñëw ci mbaaxam gi ak na muy ñëwee wa lillaahi masalul aala wala yàlla ubbi jaam bi ñëw zikru nag mbokki taalibe bi heure boo ko defee fay gi mooy yàlla tudd la nu la yàlla di tuddee ak noo koy xamee ne yàlla tudd na la loola yàqu quraan la boo demee ci alxadis alqudsi xadis bu gudd yoon moom nafsihi dakartuhu fi nafsi soo wéetee di ma tudd man manit danaa la tudd ci sama bopp wa man dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrin min soo nekkee ci mbooloo comme nii tudd ma tudd la ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi nga nekk foofu jàngaleen fi borom xam-xam werante kon ndeke malaaka yi seen groupe bi ñoo gën groupe bi jullit ñi nit ñi ndax yàlla mën na soo ma tuddee ci sa mbooloo mi ma tudd la ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi nga nekk ñu ne kon ndeke malaaka yi bi ñu defee groupe jullit ñi def groupe bu malaaka yi moo gën xadis bi lañ tegtaloo waaye am na ñu ne déedéet bàyyi mu ne yàlla ñetti mbindeef la am ku dëkkee manki ku dëkkee mat ak kuy bàggante ci diggante bi mala yi ñoom dañoo pare ku dëkkee manki sol nañ bu bam manki ba péncam yàlla malaaka yi sol nañ bu bam mat ba péncam yàlla nit nag mooy bàggante ci diggante ñaari néeg yooyu su góor-góorloo ba la nekkoon ci moom mala jeex muy xëccoog malaaka yi moo leen gën waaye bokk na ci li tax hadis boobu malaaka yi di gën yàlla na ci mbooloo ma bàyyi ko xel ku ma tudd ci sa mbooloo mi nga nekk ma tudd la ci mbooloo mi ma nekk la fa yàlla nekk moo tax ñu gën boo yoree yére bi ngay xëyee tilim xotteeku mais yére liggéeykaay la nga def ci 50 000
ak yére bi nga ñaw bi nga dem tabaski sol ko dem julli ji poos ba defoo ci 50 000 boo wékkee ñaari yére ba léegi mooy liggéeykaay bi moo gën a xotteeku mais def na 50 000 bee mooy bés bi defu dara ku laal yére bi xotteeku sa àdduna tukki kon yére bi gënut mais lim ëmb moo tax mu gën a foor ci borom loolu mooy malaaka yi yàlla mu ne ku ma tudd sa mbooloo moo tudd la ci mbooloo mu gën sa mbooloo bi nga nekk mbokk taalibe yi loolu war nañ ko bàyyi xel beneen bi mooy kon uskuruni askurkum tudd leen ma tudd leen alxasan albasri nga xam ne yàlla xam ku ko gën a barkeel làmmiñ ku ko gën a yaa am ñàngale nee na tudd yàlla laa gis muy jaamu yàlla boo xam ne amul benn bakkaar te léppam yiw la amul benn bakkaar te léppam yiw la tudd yàlla nag mbokki taalibe yi mooy firi zikru mooy firi fàttaliku benn sufiyanke dañ ne ko ndax yow yaa ngi namm yàlla ndax yaa ngi ko fàttaliku mu ne ko déedéet namm ko fàddu lañ koy def te man waxtu wu nekk mi ngi teew ci man lastu astaaku man nammuma yàlla namm mooy ko la suri man mi ngi ma jege foofu tolluwaay la bu fa jàmba tollee yàlla lay wéttaliku moom loolu mooy almuraqabatul kubra tudd yàlla nag bokki taalibe yi imaamu Malik mu ne rahmatullahi alayhi nee na jaam bi lépp lu koy boole ak boromam na ko uti doonte ay jaasi la buñ la ko cawee sa xel la jàll utal ku la caw jaasi moo tax Abu Zarin as-sahaabiyul jalil dafa wax lu tumuranke mu ne man gaa yi bëgg naa xiif bëgg naa feebar ragaluma dee mooy bëgg naa dee lu koy sëñ bi lu kenn du ko wax de yow ñett yi nga wax yëpp ay feeñ waaye jalaal la mooy daf may taxal ak yàlla mu ne su ma xiifee daf may fàttalil daf may xiif bi daf may oyofal ba sama xaatir sama sirru dafay kolewu ak pay yàlla kon ko xiif na ko wëri am na ko nag bu reggee la xelam bi daj yàlla ko su boobaa nu dem wëri regg mu ne feebar dafay oyofal sama ñaawteef dee tax ma dajeek suma borom kooku buntu yooyee yëgukaay yàlla la ci moom yow nag su fekkee du yëgukaay yàlla ci yow seetal buntu yi nga yëgee yàlla moo gën buntee la ci yow kon uskuru ni mbokk taalibe yi uskuru soo ko defee nag mu des sikar xam nga dañ ne ci jamono boo xam ne danay baax loo nekk nga xaw ko man di lay tuuti sikar ci mbooloo def giiw nii kii di xëcc kii di xëcc kii di xëcc kii di xëcc ndax am na cosaan wala su fenkee ñoo ko sos day baax ci xale yi dangay dem ci jataay ñun la siikar nii sa ñu toog di siikar nii amatoon ci jamonoy saxaaba yi boo yàkkamtee dangay foog ne yow nekkoo ci dara kay amoon na jamonoy saxaaba yi day baax xale yi lu baax li nekk ñu jéem leen a xamal ne am na cosaan kitaaban wa sunnatan jàng nañ ci hadisu Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yàlla am na ay malaaka yoo xam ne seen liggéey mooy wër jataay sikar yi dañuy wër jataay sikar yi bu ñu fekkee jataay sikar déglu li ñuy wax halummu ila xaajatikum ñëw leen li ngeen doon wër ku njëkk a gis ñëw fekk Sëñ Habib su si ab jataay ñuy wër ba gis jataay bii dañuy ootante ñoomu neen na kaay leen halummu ila xaajatikum bu ñëwee ñu jël seen laaf yi lalal leen ko añ bi mi ngi ñëw biñ paree li leen yàlla da njëkk a wax mooy gannaaw leen ndax gis nañ ma ndax gis nañ aljanna ndax gis nañ safara pour mu gàtt yàlla mu ne maa ngi leen di seedeel ne jéggal naa leen kon première meññeeti tudd yàlla
mooy ba fa bàyyi ko du yóbbaale bàkkaar kon jotaay yi baax na kon jotaay bi ñu nekk nii astaghfirullah gu sëppe la astaghfirullah gu xam ne amul lettre kon sëñ Habib sababal nañu loo xam ne buñ ñibbee du yóbbaale bàkkaar toog ci jotaay sikar dafay rax bàkkaar yonent wax na ko saxaaba yi ne leen su ngeen toogee sama ron xaal bi ngeen di yore bu doon bu ngeen ñibbee du ngeen ci génn kon da ngeen joxanteeg loxo malaaka yi mooy da ngeen selle ni malaaka yi selle kon jotaay bi ñu toog nii mbokk taalibe yi baax na dafay kafaara bàkkaar bi si gën a doy waar mooy yàlla mooy ñëpp lay jéggal malaaka yi ne ko yàlla am na ñoo xam ne dañ fa jaar rek de dañoo jaar te sigar sa mu neex yëkkatiwu leen woon ñëw ñu nga toog ca gannaaw toogale gaañ yàlla na ko déedéet ñu mbooloo lañ moo xam ne ci benn riwaaya umul qawmu la yashqa jalisuun benn riwaaya umul julasaaw la yashqa jalisuun ñooñu ku toog ak ñoom mucc ndeke waxuma sax yow mi sëñ Habib waxuma yow ma dégg ñëw mais waa ji fi jaar rek te la yëkkati ko woon yàlla dimbale ko mu toog rek dafay kafaara bakkaaram kon nañ sant yàlla mbokki taalibe yi am na benn xikaaya sixatum yàlla xam mais am na ibra benn sufiyanke bu doon julli ak ay taalibeem benn waay jaar fa jógee marché yàpp kilo yàpp yi mu jëndoon mu seen ñuy julli sàppe bi rafet mu xam ne ñii xam nañ li ñuy def xam nañ ki ñu koy defal ci njottam lu rafet mu dagg mbuusu yàpp gi kàmbar dugg ci mbooloo mi julli bi mu ñibbee jox soxnaam pour mu togg ndawal gi soxna si togg ab pop li ñuy ñoralee yàpp yu të ñor mu def ko waxtu ñaari waxtu ñetti waxtu yàpp yu të ñor moo ko sama ne yaay de man jaaxle naa tey si yàpp wi daal xanaa du yàpp kese boobu ba léegi maa ngi xam ba ko upp mu të ñor mooy mu ñëw jàppale ko mu të ñor mooy mu jaaxle mu toppal ay tànkam xelam daj fa mu doon jullee ji nit yàlla ba mu fa gis mën naa dem wax ceeb moom bi mu demee wax ko li ma leen wax mu ne ko am na ci jaam yàlla yoo xam ne seen gannaaw boo fa jullee yàlla daf lay jéggal sa yaram dafay araam safara sa yaram wi araam safara yóbbaale na comme sa yaram wi yàpp la yàpp wi den doon sax dañ koy yëgal yow sa yaram wi mbokk taalibe yi loolu bu soo déggee ci may gu la jaaxal yóbbu ko néegam inna allaha ala kulli shay'in qadirun lépp lu la jaaxal ci may waliyu neen ne yàlla lu ne mën na ko soo rafetee njort ci may waliyu may ga du nekk ci yow comme ça laa ko ngénte yi lu mu yàgg ci lu mu yàggoon boo armalee wilaaya da nga ci mas a jot mais boo weddee ak may même boo nekkee waliyu dañ la koy xel loolu mbokk taalibe yi jar na bàyyi xel kon jotaay yaa ngi noonu beneen bi mooy li lay xamal ne jotaayu sikar am na importance mooy Yunus sala dafa mas a toog kenn ci néeg soxnaam bi mu toogee rek fekk am na ci sahaaba yi ñu def groupe doon tudd yàlla kon def groupe di tudd yàlla am na cosaan ziyaare pour ñu waxtaan la ci diine am na cosaan toog di waxtaanee ku baax am na cosaan Yunus sallallahu alayhi wasallam toog rek yàlla wàccee na ko wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadaati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu am na sa groupe saxaaba yi ñu fas jotaay di tudd yàlla demal tënk sa bopp ci ñoom ñun dina bërët xadis ba mu koy nettali mu ne mu sol lu oyof bopp bi sax defaru ko woon sallallahu alayhi wa sallam di wër ba seen groupe saxaaba fekk li ñuy tudd yàlla ma toog seen biir ne maa ngi sant yàlla ba ma mayee ci sama mbooloo mi ñoo xam ne sama borom daf naa ma demal toogaaleeg ñoom wasbir nafsaka nañ bàyyi xel baatu wasbir gaal sa bakkan bi gaal sa bopp mooy toogaay ba même boo amee soxla lu ñor
ba leen fa romb toogal ak ñoom. kon yonent saaba yi fas seen jotaay tudd yàlla alquran na ko demal fekkee ji ko kon dara ëpp njëriñ géew boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ne ko kaay dañ fekkee ji ko mu des nag beneen dars siikar ca kaw ak siikar ndànk comme ay xale la ñuy wax ak xale yi laa bëgg ñu am luñ téye benn bu ne am na cosaan alquran jàngale nañu ko ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya duunal jahri mooy la xamal ne boo yëkkatee mu yem baax na bëgguñ nag yëkkati koo xam ne ci barab bu ko laajut muy isaaj nit ña di fitnaal nit ña suba lislaam du nangu danañ ci ñëw Seydina Omar doon sikkat ca kaw par guddi foo toll dégg muy jàng alquran Seydina Abubakar doon sikkar ndànk foo toll moom njàngam kenn du ko dégg ñoom ñaar ñu waxtaan ci Seydina Abubakar ne Seydina Omar yow tax boo jàng alquran ku la romb dégg ko mu ne gërëm loo yàlla yeekuy nelaw dàq seytaane yow nag li tax ngay wax nag mu ne man ki may déyanteeg moom gën a jege sama làmmiñ wi loo wax mu dégg moo tax may wax ndànk Seydina Abubakar dafay siikar di jox yàlla Seydina Omar di siikar di jël nit ñi pour yóbbu leen ci yàlla kenn ku ne yaa ngi liggéey kenn ku ne oto nga war kii dafay accéléré uti yàlla kii accéléré ñu amul oto mu yóbbu leen yóbbaale leen ci yàlla yee kuy nelaw dàq seytaane fàttali ko fàtte woon ndaw yéen a ñu rafet waaye loolu damay wax mbokki taalibe yi mën na leen léeg-léeg sikkar ci ko ak sikkar nang xamul nu mel mi ngi mel ni chauffeur bi ci biir oto bi am na foofu su fay dawal dafay ralentir code bi loolu la ko jàngal yaa ngi jub hôpital jum nga école jum nga nangam da ngay wàññi soo dee ba nga xam ne féex na oto nekku sa kanam am nga droit doubler dawal mën nga daw mën nga yokk saw xel siikarango su la leeree ne fi nga nekk am na ku fay loru ralentiral su la leeree ne tëli bi libre na waxaat ci kaw kon ñaari benn bu ne baax na ci kem xaal bi nga nekk te saxaaba yi buñ doon julli ba pare lii xamal seen moromi saxaaba yi ne julli gi jeex na mooy foo tollu ñu ngi yaa ngi dégg ñëpp ngi tudd yàlla ci kaw kon am na cosaan bëri na njëriñ soo defee ñu bàyyi ko xel mu des nag mbokk taalibe yi beneen baat wala maa ñëw ci meññetu sikar foog man lay taayal mawdu bi am na ñu ne naan allah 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 kese xem ci amut cosaan allah mooy yàlla rek mais waxugoo dara waxoo ne yàlla dafa màgg wala yàlla moo ñu bind wala yàlla moo nangam benn baat bi kese ci ngay mooy baatu allahu rek nga yem am na ñu ne amut cosaan waaye xale yi il faut ñu wax ak ñoom baatu allah jàng nañ ci quraan mu indi ne tuddal allahu qulillahu summa zarum fi qawlihim yal'abuna waxal allahu ñu ne allahu matul jumla allahu yàlla rek la firi waxoo ci dara waxoo da nga ko bëgg wala da nga ko ragal wala da nga ko nangam allahu rek wax na tuuti mais sa kilifa ci misaal Cheikh Sayid Sall nga dem ba ci bundu këram man Sayid Sall yem ca waxu ko maa ngi lay nuyu wax ko dama laa ziyaare si wax ko ñaanal ma yàlla wax ko nangam ñëw rek turam bi turam ñu ne kon loolu matul jumla ah kay mat na jumla bokk taalibe bi nit comme yàlla lay tudd béy ko yéenéem ak boromam loolu mooy lan arab nangu na mu tudd baat dagg ci lu la neex boo ne allahu mën naa nekk mubtada mun na bu fa rabbi wala xaalixi benn wala allahu mu nekk maful wala dara uhibbu allah dagan na wala allahu nga na mu ci yaa allahu lépp arab nangu na ko arab nangu na tudd benn baat la ca def ñu bàyyi la sa yéene comme waa ji yàlla lay tudd bi mu ne allahu bala nga ne allahu warta mën a nekk xamal lan la fa yéene nga doo ko mën a wax muy benn gis nañ benn sahaaba bu tudd baatu yàlla kese
saaba yi yëg ko yonentu yëg ko te saaba la kenn ko réseau kon mën a nekk. Bilal ibn Rabah as-sahaabiyul jalil radiyallahu anhu keroog bañ koy mbugal Umayya ibn Xalaf ahadun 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 luy ahadun luy firi jamono yonentu wax yoo ngi wàcc saaba yaa ngi koy dégg kii ab sahaaba la yem ci ahadun rek luy ahadun mais dañuy xam ne kon mi ngi namu ne yàlla kenn lu ngeen ma def du ma ko saf ndax yëg naa wiital yàlla bi sama xol kon Bilal ibn Rabah ahadunam nga soo ko nangoo war a nga nangu Sufyaan ki mi naan allah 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 loolu mbokk tey li war a mën a nekk kon loolu dañ koy bàyyee xel xale yi pour ñu xam ne lu mën a nekk bi topp mooy meññeeti tudd yàlla jaamu yàlla dafa am yëg-yëg nit ki buy tudd yàlla lan la koy jural lim lay njëkk a jural mooy tumaninatul qalbi xol bu dal xam ne maye kenn du la teree nelaw lu baaxee kenn du la tax a mer ku am lu baax sa xol sedd ci mel ni yaa ko moom jullit ñëpp nekk kenn ci yow ku ci am victoire yaa ko moom ku ci am defet nga bokk ak moom loolu tudd yàlla moom nekk jullit taxul mu man loolu nit dana nekk jullit am juróom-ñetti fukk ci islam bi dëkk loolu sax bu doomam ji amee bac xol baa ngay ñux-ñuxi feebar la soo amee oto bu bees sax naa oto bi kat gan la ci man kaa ñaanal ma la mu waa ñaan mais xol baa ngay wax musiba te jullit la mais feebar booba tudd yàlla da koy dindi ci nit alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub tumaninatul qalbi mooy da ngay ndokkeel jaamu yàlla yi ci seeni may di leen métitlu ci seeni safaan nga xam ne bu may ñëwee lu mu bëri bëri du tax nga bàkku tudd yàlla fa yóbbu nit de nit su manqué tudd yàlla lu ko ñëwal ci may rek mu bàkku waaye buy tudd katam yàlla yàllaay waf ca xol ba su bëggee tëb mi ngi mel ni bal bu oto jéggi foog mu nor tëdd fekk oto ba tegee ko oto bu jegee bal ba lum rëy rëy di tali ñareet yàlla bu waatee ci xol bi boroom du bàkkooti du bàkko du ko ñemee du ko mën ndax ki ci kawam moo ko not moo ko ëpp doole wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub kon benn la ci meññe bokk na ci ay meññetam dafay dëgëral nit soo ñàkkee kattanu zaahir nekkal tudd ko ak yàlla gaynde sax danga ko mën a dékku alxuraan a ko wax alxuraan wax nañu bu ngeen dee bay xeex su ngeen nekkee ci xare bay reyante fasbutu waskurullah keroog bi muy yónni yàlla Muusa ak Aarona ci Firawna daf ne su ngeen demee nag izhabaa ilaa Firawna kaay la dem ci Firawna wala taniya fi zikri na ngeen may tudd bu baax nag waaw dem ci Firawna lu ci jar yàlla na ngeen ma tudd dafay may fit te yàlla dafay teew sa kanam te doomu aadama su amee fit mën a jàllee message la ana jalisu man zakarani yàlla ma boo may tudd maa ngi yow ay toog wala taniya fi zikri kon mbokki taalib yi tudd yàlla bokk na ci li muy maye mooy daf lay dëgërlu bokk na ci wala sew boo demee ci toilette ba génn ñu bàyyi ko xel nit bu duggee ci douche doo yóbbaale doo fa jàng alxuraan doo fa julli ci yonut da ngay noppi doo waxtaan soo gisee summeeku na ci toilette bul wax ndax malaaka yi duñ gis awra nit boo summeekoo dañuy toog ci bunt bi di la xaar soo waxee dañuy foog ne sol nga yére bu ñëwee xool la fekk nga def yaramu neen di waxtaan bu ne la cim du baax ci yow de moom di fi la doon sangu léegi xaw ma lu ko dal fekk malaaka yi ñoo ñëw jéppi ko te jéppik malaaka mooy jéppik yàlla ku ne ci ab toilette da ngay noppi même téléphone bu sonné bul nangoo yóbbu sa téléphone ci douche bi ngay sangoo
di sangu ba nag allo nañ ko bàyyi xel kum doon dal jël dal si bi yóbbaale ci sunna soo duggee ci duus ba génn baat bii ñëpp ko war a mën a mokkal da nga naan xufraanaka xufraanaka yàlla ma nga lay jéggalu loo def bay jéggalu tuur ndox dem toilette sangu ana bakkaar bi lu tax sunna nañu ku génn ci duus waxal xufraanaka yàlla ma nga lay jéggalu boroom xam-xam yi nu ne firi nañ ko ñu ne diir ba nga toog doo tudd yàlla 10 minutes nga am ci duus ba tuddoo yàlla boo génnee war na ko jéggalu ko daal loolu tax suba waaw comme que boo génnee ci toilette di jéggalu yàlla te defoo bàkkaar mais pause bi nga posoon ci tudd yàlla lenn ci borom xam-xam yi nu nañ ko firee ñu ne moo tax bëgg nga ne xufraanaka yàlla maa ngi lay jéggalu ndax toog naan nangami minute tur ma sa tur bi kon kay boo nekkul ci duus tuddoo yàlla ànd ñaata xufraanaka moo la war maa doy wax kon bëgg taalibe yi nañ ko bàyyi xel bokk na ci tudd yàlla tarqiya ataraqi am na ataraqi bi zikri ataraqi fi zikri ataraqi ila zikri mooy yéeg tarqiya mooy firi yéeg xam nga mbokk taalibe yi da ngay dégg diw mooma tarbiya mooma tarqiya tarbiya mooy rendi tarqiya mooy fees togg mooy tarqiya nit bu la rendee xem ca kenn fekk xar mu ñu rendi noonu ay wala ñu lekk maanaam raxasu leen déedéet taalibe bu ñu ko tarbiya ñoragut aajo woon nañu fees dindi der bi day mooy man duma seen morom may doomi diw lu tax ngeen fàtte ma présenté ca gàmmu ga loolu der la bu ñu tarbiya dañ koy ñori toj say yax damay wax xale yi toujours ma ma leen man waañ xam naa ñu sant Sall danay wax dara waaye ñoom lay dimbali ma leen man waañ ci jàngukaayu yàlla yi laa ko boole dafay dimbali ak taalibe loolu mooy lan bu njëkk raxaso ba set dugal loxo ndeyjoor taalibe bu nekk war na jël jën def ci sëyu mu ne lépp lu bàyyi ko lépp loo xam ne meddem géej la laab na muy dos lu meddee ci suuf si laabut bu xar dee sa gétt gi jën dee ca dex gi sunna mu ne jën wi laab na waaye lislaam nana xar mi medd na ñoom ñëpp a dee yàlla leen rey kee dee ci ndox laab kee dee ci jiir ji ñàkk laab bi ñu ko laajee Seydina Cheikh masalaan ci masala yi jubóog yàlla moo la ciy dimbale xam nga booy lekk lu medd booy rendi gàtt bi deret bi di génn ci moom nañ ko bàyyi xel yoo xam ne tabaski dañuy rendi gàtt yi ba da jël seen baram sëpp ci deret ji def seen jë boo ko defoon daaw ren bu ko def dar su ñëw na afallaahu amma salafa bi nga xamutoon ba def ko amul garantie mais comme xam nga ne deret jooju sobe la bu laal sëpp deret ci jë bu laal deret jooju njëkk génn mooy addamu almasfuuxu sobe la shar'an xar am na jikko yoo xam ne baaxul bëy dafa bëri coow xar dafa tayal xaj dafay lore nangam seen jikko yooyu nekk ci ñoom boo rendee lu ñu mën a lekk lu laab deret jooju di génn muy génnaale jikko ju bon ci après boo lekkee yàpp kese nga lekk mais jikko ju dem na waaye bu dee jën ak rabu géej Seydina Cheikh mu ne géej gi bu ca dee moo lay muucul tookee ba la nga waroon a rendi mu sotteeku géej gi la koy dindee jën dañuy dindi bopp bi dindi genn bi butti ko dar suba
nit fii yaa ngi ko béyee boppam bi mu gis boppam foog ñu dëgg bopp bi xam ne buy gis na gis mbaax ak yàlla gi gis mbaax ak yonantu gi gis jàmm waaye bu la yàlla nattoo nga ne ci sa bopp jën ëpp gum na la sens ñu dindi bopp bi dem ba ca geen ba cat la yi nga xam ne heure booy dem bëgg ko yóbbaale geen la ñu dagg ko butti biir bi jën yi salte yi sànni doo ko def roof dugal ci biir cin bi waaye yaakaar na jigéen sàgganut bay togg aw jën te du ko waas du ko butti kenn yàkkamteewut ko foog ñu dina waaseen tóor yi taalibe ko taalibe pour mu àgg fañ jëm nit ñi mën laa jëriñoo état bi bëri la laaj ba dañu fa ne keroog ba nga àgg ci pay yàlla bi rek pare nga keroog la liggéey bi commencé foog ñu dagg bopp bi foog ñu butti foog ñu waas man ñu doog laa mën a jëriñoo bokk taalibe yi kon ataraqi bi zikri nit buy sikar ibnu atayla sakandari rahmatullahi alayhi mu ne ñàkk yëg yàlla ci sikar bu mu la teree sikar sikar di ñàkk yëg yàlla moo la yóbbu ci sikar yëg yàlla mu ngi koy bàyyi xel ñàkk bokk ci gaañ yi bu mu la teree dugg ci biir gaañ yi duggal rek tëba comme xaj lañu yéegal ci ay wàll yu nit moo gën a for xaj ashabul kahfi bàyyi mu ne seen xaj bi biñ ko rombee xet ak yàlla xeeñ ko xaj bakkan bi dafay jël xet yu bari mu xam ne ñu ay nit yàlla rek ni na daane waaw loolu la gars yi dañuy wax rek xaj ma xet yàlla xeeñ ko xam ñu bëri luñ dégg te amuñ ci cër dañ koy weddi waaye ma jox la ci ñaari tegtal Yunus sallallahu alayhi wasallam mu ne bu ngeen déggee ganaar sab gis na malaaka ñaan leen yàlla gaaw bu ngeen déggee xaj mbaw gis na seytaane ñaan leen yàlla mucc waaw bëtëb ganaar xam ne léegi nga jël ko lakk ganaar gi léegi sax bopp bi malaaka romb la yow ak ganaar nga yor ganaar ci nguru li toog yàgg ganaar gi ganaar gi seen malaaka sax yow gisoo dara wala xam ne kon yàlla joxe lu ko neex yaxtassu bi rahmatihi man yasha bul weddi may kenn yaa tënk ganaar gi malaaka romb leen mu sab gisoo dara yaa yeew xaj bi seetaan romb mu gis ko gisoo dara kon ñàkk gis tëruwut na malaaka mi romb na fi bu loo xam ne gisuma rek amut ñàkk xam tëruwut loola am ñàkk gis tëruwut loolu am loolu il faut ñu bàyyi xel ma ko taalibe zikru bi njëkk étape bu njëkk mooy tudd yàlla ci làmmiñ bul baax mu yóbbu tudd yàlla ci xol bul baax mu yóbbu la tudd yàlla ci sirru wasku rabbaka fi nafsika ay marahil ataraqi bi zikri bokk na ci boo bëgg àgg ca dayob sikar bi ñu soxla del bëri loo julli ci yonent bi salaatan turaqina ila zikri wal xubbi la bàyyi wax ndeke jaam bi bu dañu di julli ci yonent day dem ba ci kanam yonent fu mu mëntoon a àgg ci tudd yàlla yonent moo ko fi àggale bàyyi wax ne radiyallahu anhu wax na nga ne mooy sikar leen maa leen jox ndigal ci tudd yàlla bàyyi yàlla mu ne tudd yàlla bu bëri bàyyi mu ne jox yàlla lu bëri yombut waaye maa leen warlul ne su ba mu bëri fa yàlla nag may la machine ngay jël jox ko benn alam nasara am na ko programme yi mu yàbbile 1000 alam nasara mën a nekk jël sa machine jox ko benn chiffre am loolu laal mu def ko chiffre yu bari fekkee machine mën na loolu nitu yàlla mën a jël laa ci làmmiñu taalibeem ful ko mu bëri fa yàlla day am bàyyi mun a wa daamin lakum an tabluqu xadal kasrat Cheikh Ibrahima wax loolu tudd yàlla ci ndigal xam nu mel yu bëri nag dañ naan comme yàlla ñëpp ko bokk alquran uzkurullah istaghfiru jarut laaj ndigal d'accord yow boo soxlawu ndigal tuddal yàlla waaye ndigal li dafa am leen lu mu ci def wax naa
ci ay jotaay waxati naa waxati dama koy takkaraat jóge nañ Fuuta ñu ànd ak chauffeur bi oto bi am problème mu ngelaw pneu bi amul air àll Fuuta bi ku fa xam-xam ne ngelaw kese la ñu yéegal suñuy verre oto bi am problème mu air te air baa ñu sonal ba ñu yéegal verre yi mu daw ba ci jaaykatam ngelaw mu droite fay ñu mu roof benn raakool jaay ñu ngelaw ma ne sawar bi yàlla nga wax de ñun ñi ngi jaar ca ngelaw ba ngelaw li dañu déranger ba ñu yëgal weer yi sa pneu bi nga am problème ngelaw te mënoo jël ci ngelaw lii roof ci pneu bi nga dem di jëndat ngelaw li mu lay xam mooy jaww jaa ngi fees dell alquran ngi fees dell alquran jaww la uskuru ma nga fa istaghfiru ma nga fa sallu ma nga fa salimu ma nga fa mais pour ñu defal la ko sa jëmm ji mu naawal la foog nga dem ci jàkkatam ngelaw bokk taalibe bi ñu président Ablaye Wade kenn ko déglu discours bu njëkk ba liggéey leen il faut ngeen liggéey toujours day leen liggéey xam loolu soo xëyee yore sa peel ndax président Ablaye Wade mu ne liggéey leen di gas rek ci tali di nettoyer te embauché wuñ la weer dee yaa ngi liggéey ci ndigal Ablaye Wade doo fayeeku am na beneen ndigal ngay demaat am foo fenn fooy jaar ñu embauché la boo liggéey su weer dee boo tànn lay teg ci enveloppe alquran bu ne uskuru ñuy liggéey baax na de mais demaat feneen ñu embauché la fa ngay liggéey foog ngay fayeekoo inna Allaha ala kulli shay'in qadir mbokki taalibe beneen bi mooy pour ñu tëj Cheikh Ibrahima borom al imam as-Saaxili yi daf ne borom xam-xam yi dañuy wéral ndax julli ci yonantu sikar la wala du sikar sikar la wala du sikar ndax dañu ko yéegal ci buntab sikar wala moom beneen affaire la à part imam Saaxili yi mu ne mbooleem ñi am leeru xol xam nañ ne salaatu ala nabi tudd yàlla la wax na dëgg ndax ñaari mbir danaa wax foofu benn dars saaba yi dañoo ñëw ci yonant bi yàlla wàccee ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallim yàlla ak malaakaam yi ngi julli ci yonant yéen ñi gëm yàlla julli leen sëlmal leen saaba yi xam nañu yonant moom la yàlla di déglu mooy leeral li tubayyina linnaasi maa nuzzila bi ñëwee ne ko ñun xam nañ ñu lay nuyoo mu assalaamu aleyka ya rasulallah mais nu ñu jullee ci yow moo suñ problème mu ne xoolu allahumma salli ala muhammadin déglu baax benn garaat indi ko fa wa ala ali muhammadin moo tax école yi taxaw am na école bu ne baadu sayidina bidaa la ndax biñ laaj yu ñuy jullee ci yow indi wut sayidina wax nañ dëgg loola noonu la ko waxee allahumma salli ala muhammadin soo ko defee jël nga baati yonent dañ lay ñaanal yàlla nangu la sa julli gi ki ñëw na allahumma salli ala sayidina def na al adabu ma al xadrat al muhammadiyati sa bay di la yónni wala sa morom bay demal nga ne ilimaan ji Moussa Camara mu ne te Moussa Camara sa morom papa la soo demee ba ci ilimaan nga ilimaan Moussa Camara mu ne xam naa waaye yow si mbi a ñàkk teggin xaadu sa bay waaye bi muy wax Moussa Camara moom yokkuwut ci bay ji mais yow mi yar neel Moussa Camara bay Moussa Camara mu ne moom tur bay gi mais yaa koy oddee yow kon boo oddee baax na mooy adab soo uddul mooy def nga imtisaal mooy jël nga baat ya nañ ñaan ñëpp yàlla nangul waaye daal ñun nañu wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin seydina cheikh taalibe bu sëriñam futteeku rafleel boppam toroxlu yow jëlal lu am ci ay mbalaan solal ko seydina cheikh fu mu fekk yonent dundi garaatam ngir yàlla mun na ko jugal mu jóg mu solal ko loolu mooy lan nañ dem ci salatul fatih
yonte biñ ne ko lu ñuy jullee ci yow mu ne xuulu allahumma salli ala muhammadin sayyidina si am siixa bu bàyyi ko fa yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammadin fële comme moom li ko gënal mooy lu mu gën a futteekoo darajaam ca kanam yàlla moo gënal sayyidina seex na ko man dama lay sol gis naa ci benn lettre bu bàyyi ci jamono bu jafe bàyyi di wax ay nit ci ay bor ak jafe-jafe ci cat lettre bi mu ne Ibrahim az-Zalimu maa ngi yor lettre bi Ibrahima mi nga xam ne mooy tooñkat bi waxul Cheikh Ibrahima waxul Cheikh Islam waxul nangam Ibrahimu az-Zalim comme mi nga wax ak yàlla jafe-jafe am na mu futteeku yow boo demee ba ci bàyyi yow bu ko tuddee zalim bu rësee ba tudd zalim ngir bëggal yàlla dara yow loo am ci ay malaan solo ko sayyidina allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih xaatim haadi nasir yëpp ay yére la mel ni sayyidina Cheikh dafa dooleegul mu joxaat yonentu rendez-vous ci jawharatul kamal jawharatul kamal pour muhammad ñëwu ci allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati di ko bàkk rek di ko nun la taalibe def ak sëriñam moom fu mu toroxloo ci pay yàlla bi yow solul ko mbubb sañ naa tuddee boppam zalim yow bu ko tuddee zalim loolu ma ko taalibe darsu la li tax ma ne la julli ci yonent bi zikru la zikru mooy fàttaliku yàlla comme yàlla moo nañu julli leen ci moom nga ne allahuma amul kenn ku mën a julli ci yonent bi ko yàlla sante dañ koo delloo waat ndax yonent laat goo xam ne amul kenn ku sa lamin am doole yi mën a jël engagement ne yaay julli ci moom moo tax bi ko yàlla sante dañ ne yow allahuma yow yàlla salli ala moo ñu ko sant ñu ne ñu delluwaat ko yëfi moo lay xam ne salaatu ala nabi doolee kese la jaam yi dañ cee lottu moo tax ñu bàyyiwaat ko santaane bi yàlla la te fàttaliku yàlla al mutanabbi dafa toog ci wetu jàkk ji benn waaye noddu mu ne ko ala azin fa ma azkarta naasi wala layanta qalban bu waqaasi noddal da ngay fàttali nit ñi yàlla waaye man fàttewu ko su dul jaamu yàlla ci baate noddu yi man soxlawuma ko wala toolu waaye la te man dañuy noddu nag ndax sunna la nañ noddu waaye da wax na la noddu bu rek pour fàttali yàlla la man fàttewuma ko kon allahumma salli kon dëgg-dëgg di julli ci yonent bi baa di nga wax yëpp yaa ngi ci takkaraat baatu yàlla lu bëree bëri kon mbokk yi loolu ci tënk moo nekk darsu bi mu des nag ñu tudd yàlla am na yëg-yëg buy ñëw ci xol alxasan al basri rahmatullahi alayhi nee na caf nga soo ko amul ci ñetti palaa yi demal faju ji fi tilawati wa fi dikri wa fi salaati ala nabi buñ jàngee alquran comme suñu doom ji léegi kii déglu riwaaya bi mu jàngee muy riwaaya bu tuba comme Seydi Ali Harazim waxee muy riwaaya bu tumuranke njàng mu rafet soqal yëg santal yàlla heure buñ jàng alquran nga yëg dara santal yàlla ñuy sigar nga yëg santal yàlla julli ci yonent bi nga yëg santal yàlla mu ne ñett yi ku ci nekk te yëgoo war nga dem faji Cheikh Ibrahima mu ne wa man daaqa taama zikri wa sawmi faniyan faqad daaqa taama al mustafayna wa utxifa bàyyi mu ne boo ooree yëg ñu tudd yàlla nga yëg nga julli ci yonent bi nga yëg bàyyi mu ne caf ngaay mustafaaya mooy yañ tànn yàlla may na la ko xalaawatu zikri yàlla yàlla defal ñu ko bi jaay Mawlana rasulillah su ko defee nag mbokk yi wax ji gudd na lool ñaan yàlla mu jëriñ ci ñu tëjee nag benn ndénkaane boo xam ne benn borom xam-xam moo ko wax ñu bàyyi ko xel may waxaat tuuti bala maa dugg ci loolu mooy aala bi ngay jëfandikoo di ko tudde yàlla yow kese mooy sa kurus ndey Safiyatu soxna yonent amoon ay doomi tàndarma yu bari xadis bu wér la bu doon tudd yàlla day jël per doom
di tudd xëcc benn doom saal xëcc tudd benn indi benn saal tudd ba mu pare ma defaat ci mbuusam su amoon kurus dana ko jël. kurus lu ñuy dimmandikoo la pour jaamu yàlla. usul la ñuy wax ne wala mal usul maa laa yatimmul waajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. lépp luy mottali farata li lay xamal ne yontu junj na ko talwiixan mooy nee na ci hadiis yontu salaa salaam mu ne yàlla mu ne ku julli ci yow benn yoon ma julli ci moom fukki yoon, ku julli ci yow fukki yoon ma julli ci moom téeméeri yoon, ku julli ci yow téeméeri yoon ma julli ci moom junni. moo lay xamal ne kon adat jaamu yàlla gu am lim dëgg-dëgg mbokk taalibe yi alquran yaxal na ko, sunna yaxal na ko. lim nag lépp lu la ciy dimbale pour nga mën koo matal loola matériel la booy jëfandikoo pour jaamu yàlla. rajo bi ñuy noddee amatul jamono yonent mais bu ñu ko jëfandikoo kon ñu xam ne tisbaar jot nañu dem julli ci. kon ndekee rajo bi dafay daal nekk farata ndax day mottali farata. matériel bu lay jàppandal sa jaamu yàlla rek innamal a'maalu binniyaati foog ñu bàyyi ko xel. kurus nag dafa am ñun luñ ci miin di ko def dama bëgg xale yi ñu bàyyi ko xel. dem ci jàkka ñuy kàbbar julli nga bécc ci kurus gi sànni loola damay bàyyiloo xel xale yi na kurus dafa am sirru bu ci nekk. mag ñi te lislaam nangu na tajriba mooy nattu benn aaya ci xale bu bari jooy, nattu benn aaya xale bi noppi, loolu yàlla dana ko may ab jaamam ci kenn ni mu ragalee yàlla. mbóor yu bari yàllaa koy xalab ay jaamam boobu lu weddi mu ko la duna mu jarrabaat lislaam nangu na ko. bari na suñu borom xam-xam yi aaya yoo xam ne ñu ngi ko jëfandikoo jàngu ci benn téere. su ko defee nag comme kurus mag ñi daanañ def ne nit day feebar ak jul kurus suñ magi tarixa bi bari na ci dugal ci ndox yéene feebar ba ki feebar jëfandikoo ko rek yàlla may ko wér. loola ci gëm yàlla la bokk. jëfandikoo asbaab yi biñ ne feebar bi am na fi nga jëfandikoo sa masque di laal zel du yàlla mooy dogal kon masque bi nga jëfandikoo jaamu yàlla la mooy wattandiku yàlla moo ñu ko digal. nattu barke ci yëfi tamit sax na ci sunna moo tax kurus soo demee ba ca jàkka ji di julli defal sa poos bul bëcc allahuma mi ngi ci kurus gi rabbi mi ngi ci kurus gi turi ngay sikkat dafay topp per bi kon boo demee bay julli dafa sa poos waaye buñ kàbba rek nga sànni xerasal tur yàlla wi ci kurus gi. maa ngi ko jox xale yi pour ñu bàyyi ko xel. fa may tëjee mooy benn borom xam-xam mu ne ñeent a ngi nii ku ci nekk ñu nekk ci yow. ñeent yi ban ak ban la mooy as-sukru wal imaanu wa duaa wal istixfaaru. bàyyi waxoon ne ne fu man balagal matluba falyakun shaakiran ku dem ba jot li nga bëgg continuer di sant yàlla ci wax ci jëf ci melo. bokk na ci delloo bàyyi ngis njukkal ci yaram bu rafet buñ ko xeebee ci yow. loolu mooy première jërëjëfe bàyyi bi gën a màgg mooy fexe ba boo doxee ci mbedd mi koo dëkk ca marché ba ca école ba ca mbedd ma ca jàkka ja nga xam ne kii kat nekk defarab lislaam la. aarif li muy firi mooy jullit buñ pare ci moom. amul leneen sol nga mbaxana solo grand boobu solo dàll yoo mën a sol keroog buñ paree ci yow xol bi mel nañ bëgg rek aarif bi lay na. yii mooy ban alquran mu ne maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum. yàlla mooy du mu leen buggal mukk ci yéen a may gëm yéen a may sant.
kon ndeke sant yàlla boo ci nekkee mu ñëwal la gëm yàlla boo ci nekkee mu ak ban jéggalu yàlla wa ma kaana laahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun heure boo ragalee problème maa ngi lay dénk astaghfirullah heure boo ragalee problème del julli ci yonent bi jigéen sax bu taxawee lu yàgg amul doom heure boo ragalee problème maa ngi def istighfar jigéen bu taxawee wala góor taxaw doom tëkkoo ne tax astaghfirullah rek bala moo tëdd boo ci amee lim moo gën boo ci amul lim ma nga jaamu yàlla bi la addi kon istighfar ku ci nekk mu nekk ci yow ak ban ñaan yàlla comme yàlla mën na li ma am du jeex moom rek moo wax ne ku mu ñaanut ma meral milliardaire ba taxawoon këram ñaan ko 5000 suba 5000 gannaaw suba 5000 ëllëg boo ñu mën a kii moo soof yàlla mu ne ku ma ñaanut man dama lay mere nañ di ñaan yàlla te bu ñu ñaan yàlla li ñu koy ñaan na rëy na bëri bàyyi mi mën a ñaan dañ ne kaaba gi boo ne ko jàkk loo ñaan yàlla nangoo déglul bàyyi nim ñu yaree bi mu ne jàkk kaaba gi daf na yàlla gannaaw gis naa kaaba gi gannaaw si tey lu ma la ñaanete yàlla na ko nangoo yaatu na mbokki taal bi mag muy wax la moo tax di jëlee fii ci mag ñi dafa óor boo fa demoon ñaan oto ñu jox oto mu jeex waaye gannaaw si tey yàlla comme xool naa kaaba gi lu ma ñaanati nangul ma ko ñett yi nga xam ne boo ci nekkee ñu musibaal la fa lay tëjee mooy al makru pexe damay wax jigéen ñi toujours ci buñ leen di muur ci seet man leen jëkkër duñ ko liggéeyal dañ koy liggéey jëkkër duñ ko liggéey dañ koy liggéeyal loolu mooy lan ñaan ma sama jëkkër ji naa ko fas sama la fu sér dafa ma joxoñ foofa la jaru ko liggéeyal ko rek jëkkër bul ko liggéeyal ko am doom ju baax am doom ju liggéey yàlla am doom ju ñuy liggéeyal ëllëg wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli heure boo tabaxee kaso yaa jee njëkk a dugg pexe baaxul yal nañ ci yàlla musal bul pexeel kenn bul bokk mukk ñuy gas pexe pour sa mbokk juri dugg ci yàlla mën a gasal mu xóot yaa jee njëkk a dugg kon al makru baaxul beneen bi al baxyu innama baxyukum ala anfusikum beew tëggu baaxut benn waaye toog na ci pénc na laaj leen ma la commencé aras ba ci asamaan juróom-ñaar lépp xam naa ko di bàkku góor guñ yar génn mu ko àddoon li nga wax ko we na de man day doo jëw ma ci aras jëw ma ci suuf si ma ngi sa karaw gi peer la wala impair la sa karaw gi dafa tuur wala dafa tollanti ko ak ñaata la muy commencé xasam maa mun nga yow sa bopp bi nga yenu karaw gi nga yenu xamoo nu mu toll loo wuti aras kon tëggu baaxul innama baxyukum ala anfusikum bi topp mooy fecc kóllëre siyaasan dem mu ne wa man naqasal ahda faqadal madada min jamiil jihaati nga dem Cheikh Saïd Sall suub la nga jëriñu imam Cheikh Tidiane Ndiaye suub la nga jëriñu Seydi Sawmar dem ca daayira Samsul Maarif suub la nga jëriñu Seydul Habib suub la nga jëriñu nga xëy bis fecc kóllëre moom xam nga nu mel ventilo bu courant coupé du taxaw bees de day daw rek mais tëbb ñëwatut ventilo bu courant coupé ma ngay daw mais amatu tëbb nu xel moo gën a bëree muy gën di wàññeeku kon ñett yi ku ci nekk mu nekk sa musiba kon mbokk taalibe yi lu rafet ci kàddu gu ñu ngi koy sant yàlla lu ci juum yàqu ci ñun la ñu ngi jéggal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh